أسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي غسله ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sunu Mata TV. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. alhamdulillahi rabbil alamin. ginnaaw bi ñu jiitalee sant yàlla tabaraka wa taala di julli ak salmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. di leen baalu àq ci bis bu màgg bu tedd bi ñu jógee di leen baalu àq di ñaan tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. di ñaan yàlla mi nga xam ne moo ñu bind melool ñu kàttanal ñu amal ñu te lépp mu defee ko ci coobareem lépp luñ ci def ci ak jaamu yàlla nañu ko suñu borom yi subhaanahu wa taala bokk nangul ñun ñépp. lañ ca def muy niru ak njuumte yàlla nañu ko suñu borom yi subhaanahu wa taala boole jéggal te xoolee ñu bëtu nit ku doyadi rek wala nit ku matadi moo waral ñu def loola kon yàlla nañu ko suñu borom yi subhaanahu wa taala boole jéggal. di ñaan yàlla it mu may ñu koy fekk ay at yu baree bari te buy ñëw mu ànd ak wér ak nekk ci jaamu suñu borom bi tabaraka wa taala. doomu aadama óor buy ñaan yàlla gudd fan na ci boole gudd fan googa nekk ko ci li neex yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. loolu mooy waral dund googa am njariñ. waaye doomu aadama bu fekkee dafa gudd fan it te gudd fanam gi da koo nekk ci lu naqari suñu borom bi subhaanahu wa taala da koy jural loraange gu métti ëllëg yowmal xiyaam wal xiyaasu billahi taala. kon bu ñuy ñaan gudd fan it nañuy ñaan yàlla di ci boole ñaan yàlla suñu gudd fan googa yàlla di ñu xiir ci ñi nekk ci li ko neex moom suñu borom bi subhaanahu wa taala te ko jaamu nañ ko war a jaamoo. kon mbokk yi nañu xam ne bis bii jàll daal bisub jaamu yàlla la woon. lañ ci jaamu mooy lañu suñu borom bi subhaanahu wa taala di fay. lañ ca def muy ab safaan bu ñu ko yàlla jéggalut wal xiyaasu billahi taala lay doon. kon bis yu mel nii jullit bi war nay xam bala mu caa yegg wala mu cay jëf mu xam nan la cay jëfee ak nan la ca war a demee. ndax day mel ni léeg-léeg bis yu mel nii buñ demee ba jàll soo koy jàngat da ngay fàtte ne sax nit ñi dañuy mel ni dañuy fàtte ne bis bi bisub jaamu yàlla la woon. day mel ni bisub puukare la woon bisub puukare la wala day mel ni bis la boo xamante ni ñenn ci ñun sax dañuy fàtte ne ak jaamu yàlla ñu soppax ndiko ko sax ak mooy yàlla suñu borom tabaraka wa taala wal xiyaasu billahi taala. kon bis yu mel nii war nañ ci gën a yeewu di ci tàggat njaboot gi di leen ci yee di leen xamal bis yu mooy lan ak nan la ko ab jullit war a taxawoo ak nan la ci ab jullit war a comporte woo ba ci njaboot gi sax ci bis yu mel noonu nan lañ ci war a comporte woo
lan lañ ci war a jëf ak lan lañ ci mat mooy tund ko ndax bu dee bis la boo xamante ni dafa bokk ci bis yi gën a màgg la nga cay jaamu yàlla ne bis ba màggee noonu lay jaamu yàlla gi màggee waaye bis yu mel noonu ku ci def ak njuumte lu mel ni ak mooy yàlla ne bis ba màggee bàkkaar bi noonu lay gën a màggee yeneen bàkkaar yi kon bis yu mel noonu buñ ci yegseeti nañu jéem a xamal njaboot yi tàggat leen ci yee leen ci ne leen bis yi ay bis la yoo xamante ni bis yu màgg la ay bisu jaamu yàlla la kon loolu rek lañ ne woon nañ ko doole ci bis bi kon nañ ci tàggat suñuy doom di ci tàggat njaboot gi di leen ci yee ndax jullit dafa war a xam lépp loo xamante ni da koy def wala mu koy defloo ak njabootam rek njaboot ga war naa xam lii lan la koy jariñ ak lan la ci yàlla digle ak lan la ci yàlla tere suñu borom tabaaraka wa taala kon bis yu mel noonu daal nañ ci gën a xam ne rek ay bisu jaamu yàlla la ay bisu mbégte la ci jullit bi di ci moytu di ko def loo xamante ni lu naqari suñu borom bi subhaanahu wa taala li may gën a dénk sama bopp rek mooy nañu gën a maandu tey jéem a jëf lu baax tey maandu ci suñuy diggante tey jéem a jëf loo xamante ni lépp la suñu borom bi subhaanahu wa taala gërëm wa man yaamal mithqaala darratin xayran yara doomu aadama bi loo jëf ci lu baax lu mu tuuti tuuti bu ëllëgee suñu borom bi subhaanahu wa taala dana la ko fay waaye loo jëf ci ab safaan bu la ko yàlla jéggalut bu ëllëgee yàlla dana la delloo jëf jooju yàlla dañuy wax ne jëf ju ñaaw moom yàlla da koy jël delloo ko ki ko jëfoon waaye moom amu ci soxla jëf ju baax ji it donte boo ko jëfee yokkut benn martaba ci suñu borom bi subhaanahu wa taala yokkut dara ci ak nguuram waaye nag yàlla dafa bëgg jëf ju baax ba boo ñëwee mu jël jëf ju baax jooju fulal la ko delloo la ko wan la ne la lii yaa ko doon def ci lu baax waaye bu dee ab safaan la yàlla amu ci soxla day jël safaan booba delloo la ko kon doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf nay góorgóorlu jëfam yépp mu koy jéem a jëmale ci lu baax jullit bi it ni mu war di maandoo nay maandu ci ay diggante ay moroomam wala ci diggante mbokki jullitam fexe ba melokaan wa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ab jullit dëgg mooy koo xamante ni jullit ñëpp mucc nañ ci ayu làmmiñam mucc ci ayu loxoom mucc ci léppam ba jullit war naa tàggat boppam ba xolam mu tàggat jëmmam tàggat xolam ba xolam du ci yéene benn jullit ab safaan du jéem a jëflante benn jullit ab safaan rawatina di jël ab safaan di ko jëme ci mbokkum jullitam wala moo koy iñaaneen kon ndax yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mooy jël ngëneel di ko def ci lu ko di ko defal ku ko neex yàlla dana fekk ñaar ñu bokk ndey ak baay sax mu jël kenn ka tànn ko yëkkati ko defal ko lu ne keneen ka mu xañ ko leneen loola coobare suñu borom subhaanahu wa taala la waaye yow it la lay dimbale it mooy nga am ak dal xam ne lii suñu borom moom mooy def lu ko soob moo jël may kii xañ ma nga ànd caag xel mu dal ànd caag dal gu mat sëkk xam ne lii yàlla moo koy may ndax dañuy wax ne nit bu doon may boppam lim bëgg lépp dana ko am waaye kenn moytu sa bopp suñu borom bi subhaanahu wa taala mooy joxe ngëneel ni nga xamee ne yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko laajoon lu tax yàlla tànn la ci biir yónnante yow yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam nga gën yónnante yépp yaakaar naa ne tontu ba dana jafe ndax am na ay yónnante yu ko jiitoon moo mujjee wàcc ci yónnante yi waaye nag moom la yàlla tànn muy gën ci mbindeef yi gën ci yónnante bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loola ngëneelul suñu borom bi subhaanahu wa taala la ni yàlla jëlee ngëneelam def ko ci yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lay jëlaatee ngëneelam it di ko def ci doomu aadama yi xam ne def ki mu koy def ci doomu aadama yi yow boo amut ak dal wala boo amut xolu jullit man ngaa dem ba iñaan dugg ci iñaan te iñaan yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day lakk xolub doomu aadama ni lakk matt di lakkee ni safara di lakkee matt noonu lay iñaan di mel ci doomu aadama bi kon nañuy am ngëm yàlla gu mat sëkk ci lu yàlla defal sa moroomum jaam rek nga yéene ko ko ànd caag dal ànd caag mbégte mu mat sëkk ndax loolu mooy firndeel ne man jullit laa ndax léeg-léeg bu yàlla defaloon kay ngëneel nga iñaanee ko fekk na yow yàlla mën naa waajuloo na la lu ëpp sax lim may kii waaye yow sa yàkkamti ak sa xolub kiñaan mooy tax sax yàlla day mujjeetee loola ndax nangu woo coobareem nangu woo ab dogalam ci doomu aadama kon nañuy góorgóorlu rek di jéem a doon ay jullit di raxas suñuy xol bu mu set ndax jaamu yàlla gi ñuy def yépp jeexantal gi mooy ñu am xol yu sell xol bu sell nag mooy nit ki du am xolub kiñaan
du wax ci nit ab safaan du jël ci doomu aadama bi jëmi ci moom ab safaan du lor nit ki loolu mooy dëgg jullit daal ka la gën a ragal yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala moo la gën a doon ab jullit te ragal yàlla nag doonut allahu akbar sëlmal julli rek jaamu nga alquran déedéet nit ki mën naay def loolu yëpp te fekk ragal yàlla nekkul ci moom ndax ragal yàlla moom bu nekkee ci nit ki rek day dem ba duutut am benn xolu kiñaan ci jëmmam kon ngëneelul yàlla nañ koy nangu ci ku mën a doon ku yàlla dogal coobareem rek ci moom ñu yéene ko te jëmmi yàlla tax ku yàlla may yéene ko la ko yàlla may te jëmmi yàlla tax ndax mayu doomu aadama boo ko bëggoon a fànq ne yàlla du def lii suñ borom day buur bu maanu la waaye nag yàlla heure bu defee doomu aadama bi ne da koy dindi doomu aadama boobu day sonn ci ak dundam rek xol bu tàkk lay dëkkee kon la yàlla waxoon ci alquran rek mooy doomu aadama nañu rawante ci ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala te gën fa suñu borom mooy ki gën a ragal yàlla suñu borom tabaraka wa taala kon jullit bi mission ci kaw suuf mooy fexe ba tàggat jëmmam tàggat xolam ba am dëgg-dëgg taqwallahi azza wa jalla am dëgg ragal yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee saxaaba yi raw ñu ci jikko ci melokaan da leen a tàggatoon ba ñu ragal dëgg ba ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala moo tax doo dégg ci benn histoire ñu ne la benn saxaaba jëloon na mas naa yéene moroomu saxaabaam ab safaan doo dégg benn saxaaba mas naa jël ab safaan jëmee ko ci moroomu saxaabaam déedéet ñoom liñ doon rawantee rek mooy li yàlla jàngale te jaarale ko ci yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ñii rawante ci loolu te ñun royukaay yi ñu war a am mooy saxaaba yi ak taabiina yi ak mag ñu baax ñi fi nekkoon ñoo war a doon suñu royukaay kon nañuy gën a góorgóorlu xam ne àddina dafa gàttin woo xamante ni dafa dem dayoo te doomu aadama bi li àddina di gàtt si la war a liggéeyal ëllëg yawmal xiyaam te gis nga ëllëg li ngay liggéey ci lu baax lépp bu dee yaa ngi wëlbati ko di wax nit ñi ab safaan di ko jëmee ci ñoom di leen lor say wax wala di leen lor ci leneen li nga doon jëf ci lu baax lépp da ngay liggéey di verser ci compte bu keneen kon nañuy moytandiku lu mel noonu jullit ñun daal ma commencé ko ci sama jëmm nañuy góorgóorlu bu baax tey jaamu yàlla suñu borom di ko sellal tey maandu ci diggante nit ñi bañu yéene kenn ab safaan lu la yàlla defal nag nga sant ci yàlla lu la yàlla jox ci wërsëg nga santee ko suñu borom subhanahu wa taala lu la yàlla xañ nga santee ko suñu borom subhanahu wa taala lu yàlla defal sa mbokkum jullit nga yéene ko te jëmi yàlla rek tax ndax nit yàlla defal ko xéewal wala defal ko sutura nga ñaanal yàlla mën naa sukkandiku ci sa ñaan googu sax defal la xéewal yow defal la sutura kon gëneel li fi mu nekk rek mooy ci rawante ci ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala nangu koo jaamu te jaaree ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kon yàlla dañuy suñu borom subhanahu wa taala def dëgg ay jullit li nga xamee ne ab jaam noonu la suñu borom wax ne moom la war a mel ci melokaan ci jikko ci jëflante yàlla nañu yàlla tàggatal suñu xol ba ñu mel noona yàlla na yàlla dindi ci képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah yàlla na yàlla dindi xolu keñaan ci yow yàlla na yàlla dindi xolu keñaan ci jullit ñëpp ndax bu keñaan dañoon ci àddina bi kenn ku ci nekk nangu li yàlla def ci moroomam rek jàmm day am waaye fitna ji nit ñi dund yëpp mooy ñàkk a nangu li yàllay def moo ñu jural fitna suñu xaarim yàlla defal na ko tawfiix nanguwoo ko kon yàlla nañu yàlla doolu ñu suturaal ñun ñëpp yàlla doolu ñu tawfiix yàlla fekkloo ñu bis bi te bu ñu koy fekkloo ci fekkinu rafet te buy ñëwit mu ñuy fekk ci li xam ne mooy li neex suñu borom subhanahu wa taala yaxfirullahu li wa lakum wa li saahiril muslimin aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Solo Mota TV.